même ki ngay tëddal di yeewal ak moom di yeewandoo ak moom di defandoo ak moom lépp kooku mën na doon ki lay poignarder dans le dos ëllëg paak bi lay rendi sa waaye koy daas jox sa noonu wax boobu lu wér la waaw et les plus grands hommes ont toujours aimé la solitude lan ngay wax aussi tamit ci am xarit yu demee noonu après nan lañuy def aussi ba mën a am des amis comme ça entourage ba dara da nga souligner point bu am solo on dit souvent qu'on est la moyenne des 5 personnes qu'on fréquente le plus booy fréquenter 5 millionnaires cette citation qui dit que booy fréquenter 5 millionnaires yaa doon 6e bi ok booy fréquenter 4 pauvres ci pauvre ngay dee ok il faut toujours fréquenter des gens yi nga xamante ne des personnes qui te poussent vers l'eau des personnes yoo xamante ne aujourd'hui yéen a bokk mentalité yéen a bokk noo leen di demee tu vois te bu leen mës a ànd ak ay nit yoo xam ni bokku leen gëm-gëm wala nit yoo xam ni yéen a leen sut gëm-gëm man du ma ànd ak koo xam ni man maa la sut gëm-gëm du ma ànd ak yow ok su muy àndal damay ànd ak ñoo xam ni seen gëm-gëm ñoom yow man dépassé na ma man moo tax du may fréquenter samay morom fa ma fekk je suis avec des personnes yoo xam ne ni ñu ma magee ay 20 ans jëm kaw. ok moo tax l'entourage c'est très important. il faut s'entourer des bonnes personnes. il faut s'entourer des personnes yoo xamante des personnes positives. des personnes yoo xamante ni lépp loo bëgg. ñu ne la mën nga ko def. des personnes yu lay gëmloo sa bopp. tu vois. d'accord waaw des personnes yu lay gëmloo sa bopp. d'accord donc am na solo.